mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullah daara sëriñ mbay njaay gol bi te njiital sëriñ abdou fata njaay nekk ca tuuba daaru soow moo leen di tàllal loxo di leen wax fi sabilillah ci projet de construction d'une toiture maanaam daaraam ji dafa bëgg amal benn mbaar boo xam ni mi ngi toll ci 10 mètres sur 7 mètres mbaar boobu bëgg ndongo yi di ci jàngee di ci féexloo waaye def ko jàkka di ca jullee mbaar boobu ña ngi ca soxla lu mel ni zinc ak fer ak ciment ak ventilateur ak lépp loo xamante ni mën na ca dem ba ci karo buñ ko mën a dëree daara jooju nag ma nga nekk ca Touba daaru soow ci njiital Serigne Abdou Fata Ndiaye ginnaaw ba ñu xayma li nga xam ni moo war a taxawal mbaar boobu toll na ci 675 000 francs 675 000 francs ñuy ñaan ñëpp ñu safoo daara tey def seen loxo ci daara ngir daara jëm kanam ngir jàng bi gën a ñoŋ ñi ngi ñaan képp ku ci bëgg a def numéro Orange Money baa ngook numéro Wave bi tamit mi ngook mooy 77 764 68 57 764 68 57 ku ci def sa ñaq yàlla boo ko rëccu